jërë ngeen jëfati mbokk yi seen mbokk Talla Diakhaté Khelcom moo nekk ci kàddu gi maa ngi nuyu mboolem ñeenti xaaj yi dégg sunu kàddu góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci nit nekk ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay nataal bi ngeen jàkkaarlool muy ab photo ñu baree bari dañ koy faral di jël nag di ko jagleel Serigne Ababacar Diakhaté di sëñ Mbaye Diakhaté mu mel ni nag photo bi ginnaaw bi ñu amalee ay gëstu ci barab ci ñu ko war a amalee yëpp nag ñoom ñëpp dàq na ne photo bii daal du photo sëñ Mbaye Diakhaté ma koy gis fu bëree bëri nag ci YouTube ci Facebook ci groupe WhatsApp yi ñu bëree bëri sax dañuy faral di jël ay woyi sëñ Mbaye Diakhaté di ko booleeg photo bi di ko statut wala ñu koy publier ginnaaw buñ gëstoo nag ba xam ni du photo sëñ Mbaye Diakhaté moo tax ñu ci indi ay leeral ni photo bii kat ndekete du photo sëñ Mbaye Diakhaté naam su fekkee sax ñu bëree bëri ci kilifa yi xam nañ ni du photo sëñ Mbaye Diakhaté waaye xam naa tasaaroo goo xam ni ngir indi ci leeral ak tamit leeral leen nit ñi ni du photo sëñ Mbaye Diakhaté du yomb waaye tey jii nag moo tax ma ne woon naa jóg ko leeral ko ndax ñu bari sax dañ may envoyé photo bi ak woy sëñ Mbaye Diakhaté ni ma sëñ Talla Diakhaté sa maam ji de macha allah dégg nga li mu waxate fii su ko defee su boobaa tamit doo ci mën a indi benn kii da nga koy déglu rek daal di ree wala nga ni macha allah waaye tey jii nag moo tax ma ni naa ci indi ay leeral xamal ñëpp ni photo bii kat du photo sëñ Mbaye Diakhaté ndax même budul ñun sax ñun ñi siècle bi ñëwaat ci ginnaaw mën na noo gis photo bi daal ne lii kat suñ ñoom maam ñoom ñoo ko dëggaloon ni photo sëñ Mbaye Diakhaté la kon nag kenn mënu koo weddi waaye ñi ngi leeral ñëpp daal ni photo bii du photo sëñ Mbaye Diakhaté ginnaaw biñ ci amalee ay gëstu ca Xuru Mbàkke ginnaaw biñ ci amalee ay gëstu ca Aynumaan Diakhaté ginnaaw biñ ci amalee ay gëstu ca Kër Makara Diakhaté ginnaaw biñ ci amalee ay gëstu ci bànqaasi Diakhaté yëpp ñoom ñëpp daal maase nañ ci ni photo bii du photo sëñ Mbaye Diakhaté kon na ñëpp xam ni photo bii du photo sëñ Mbaye Diakhaté loolee daal laa ne woon naa ko leeral ku ci bëgg leneen lu gën a leer incha allah boo ñu contacter danañ ci gën a indi ay leeral waaye daal am nañ ay information yu wane ne photo bii du photo sëñ Mbaye Diakhaté jërë ngeen jëf